What up guys, hi everybody, sama gars yi tey du yàgg fen mais du yàgg fen di waajal victoire bi ah deuxième tour Sonko bi waaw vendredi les 5 sages wala les 5 16 ça dépend si verdict bi di joxe rek di bëggee ñëpp Amadou Dame Diagne sama gars yi di am seen dafa sek sama jigéen di am seen Boy Samba moo toog ni sama footballeur bi naa ko jaay quoi yee Moustapha Goudiaby yaay kan pàcc ko ah waaw jéem a tag non tey xam nga laay génne tey Touba laa tuddee INSEPS bi defar jikko yi mooy Touba quoi non gars yi jëfu nañ Moussa Diop nee na day jël Ila Touba bi yóbbu ko Fouta Moussa Diop waaye waa ji kooku mbaam xoof dëgg mooy moom quoi sama gars yi waa Touba dama kontaan si ñoom quoi dama kontaan si ñoom maanaam dañoo wane ne ñoom démb dañoo regg démb tey soog a ñëw dara këfu leen sëñ Touba rek a leen ñor ñi c'est un exemple à suivre the holy place Touba soo amee doom mu ñàkk jom demal Touba nga tuba fa suuf ñëw sanga ko day am jom soo amee doom mu dul bañkat demal Touba nga dem tuba fa suuf sanga ko day nekk bañkat mais wax Moïse Lo daan toog naan maa moom Touba sama maa moom Touba ma màgg moom man boo ma fay rey daan toog ay maa moom Touba màgg sama maa moom Touba ma màgg moom Touba man loolu laa gëm mais naka de waa Touba ñuy xaar rek ñu defar Ila Touba gars yi ne xool defar leen Ila Touba Ila Njaareem Ila Jurbel ñun lu ñu def ñun ñoo ko xam non kenn mënu leen këf dañoo reg démb tey soog a ñëw dafa mel ni paawu murid bi gis nga bañ paawu murid bi day dox ay 1h du matin muy dox ba si yàgg dajeeg jinne bi quoi jinne bi jël tànk yi di ko génne ci bopp bi di ko génne si tànk yi jël ay laaf di ay fantaisie quoi mu def ba pare paa bi màggatu murid la paa bi ne ko gis nga yow li ngay def nii day nga arrêté ko man damaa jom bi démb tey soog a ñëw sëñ Touba moo ma jomal moo tax dara mënutuma jomal moo tax looloo ñëwaat ci waa Touba bari gis sëñ Bamba yéen Touba yéen a reg yéen a gor INSEPS bi defar jikko yi mooy Touba man léegi wuy ma Samba non mosuma man dama Touba mais il faut ma dem fa te Abdou Ndiaye mi ngi Touba Abdou Ndiaye bu dee yaa ngi may dégg indil ma suufu Touba ma sangoo ko quoi wala kii Bamba bi nekk péage bi ah suufu Touba laa soxla non Touba waa Touba yéen ay gor barki sëñ Bamba non je te jure ma ne ko gars yi ne bu leen neex def Ila Touba Ila Njaareem Ila Mbacke def lu leen neex mais ñoom dara këfu leen parce que dañoo reg démb tey soog a ñëw di taal seen bopp non man waa Touba yéen a jël paie Ziguinchor topp si Thiès topp si Tëngéej Kaolack Grand Yoff Médina dara yéen a gën a salté yéen a gën a ñàkk jom non barke Rasulaay xoolal Médina xam ne foos yi day ball di xeeñ mboraxe yi insalubrité bi ne foofu kenn mënu ko nanta Tëngéej nga xam ne yaag yooyu yéen ay añandoo yéen ay ndékkindoo yéen ay reerandoo Kaolack moom amul ay kuttalaam tàngaay bi non man waa Touba man mënu ma leen fay bi baax nag xam naa ne gars yi bi baax nañu jéem a jaar si kii bi quoi gars yi bi baax nañu jéem a jaar si ndox mi comme jaaree ci Ila Touba baaxul xëy na bu ñu jaaree ci ndox mi xëy na mu tane mais comme ku tàllal ko dulon fajoo dara boo jaaree si ndox mi du am dara non je te sûr non man dama kontaan dama bég wallahi al azim non mais sëriñ boo demee Touba indi ma suufu Touba waay non soog sango da nga am jom waa Touba ñooy INSEPS yi defar jikko yi Moussa Solo daan taxaw naan maa moom Touba sama maa moom Touba ma màgg moom Touba Moussa Diop ne dafa jëfur Moussa Diop doon dara waa Touba yéen ay gor barke Rasulullah non yow gars yi dañoo soof non yow dañoo soof non biir ñëw nañ jaar si non nañ jéem a jaar si ndox mi xëy na bu ñu jaaree si ndox mi mu tane comme dañoo jëfur non du ko wax mais dafa jëfur yow foo ma see gis kuy jëfur ñu di tàggoo kon say mbokk dëmb fat la di boo jëfur doo ko tey ma non ñu dañoo non ma dikkee de moom toj na fépp xoolal ma dikkee dafa nice nag coof la nag Touba Daaru Salaam Youssou Ndour solo man xam Youssou Ndour sama way Youssou Ndour dama din sama téléphone mais benn laa si bàyyi mooy Touba parapap Daaru Salaam ma ne Touba rek laa déglu non mais murid yi yéen ay gor the holy place murid community big up Ziguinchor topp si Thiès topp si Ndar kii